gaayen bi dafa ñëw ci mécanicien bi pour réparer otom bi mécanicien bi daal di koy gëmloo ne oto bi dafa pant oto bi dara nekku ci saa su laalee pono oto bi mécanicien bi daal di yëngal clé bi mu mel ne pono oto bi dafa am lu ci nekk te dara nekku ci lii lépp mécanicien bi moo koy def borom oto bi ne ko lii ñaar nga koy defaree mu ne ko $200 mu ne ko $200 dafa seer mécanicien bi ne ko lii urgent la moo tax ma laaj la $200 borom oto bi ne ko garaawul mën naa laa fay $200 mais fexeel ba li ngay réparé na baax bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàttee sem vidéo bi te nga commentaire nga abonné borom oto bi nag ci la jëlee kalpem pour fay $200 yi ko mécanicien bi laaj wante mécanicien bi dafa bëgg xaalis ba mu gisee xaalis bi dafa tiit ba mu ko joxee ci la jël xaalis bi daal di koy dugal ci maalu oto bi daal di koy tëj wante mécanicien bi moom rek lay bàyyi xel li muy def vidéo bi nag seetaan ko ba mu jeex mooy tax nga comprendre mécanicien bi ne ko ba ci kanamee ñëwal nga jël si ko jërut ngay yàgg ci lañ ci tegee ay waxtu yu bëri borom oto bi daal di ñëw jël si oto bi wante ba mu ñëwee fekk na mécanicien bi réparé oto bi ba pare mu ne ko duggal nga essai ba mu taalee nag oto bi daal di tàkk amul benn problème wante mécanicien bi ba tey mi ngi bàyyi xaalis bu ñu dugaloon ci maalu oto bi mécanicien bi ci la ko waxee taxawal am na benn bruit bu may dégg borom oto bi ne ko man dégguma dara lan moo xew ci la ko waxee ne ko est-ce que bruit bi nekkul ci gannaaw oto bi ci la ko waxee ne ko am na bruit bu may dégg ci maalu oto bi ibbil ma maal bi waa ji nag ci la ubbee maalu oto bi mécanicien bi nag lenn rek la bëgg mooy sàcc xaalis bi borom oto bi ci la ko laajee lan nga gis foofu mécanicien bi daal di génnee benn clé daal di ko clé bi moo coincé woon ci maal bi moom nag sàcc na xaalis bi ba pare moom la nëbbu noonu ci ginnaawam mécanicien bi ne ko mën ngaa dem ba waa ji demee nag ci la jëlee pochette bi daal di koy xool mu daal di fay fekk xaalis bu bëri mécanicien bi nag ci li ci jënd benn costume bu rafet daal di am benn copine bu mu invité pour ñu noos ci xaalis bi instant bi nag mi ngi nii di sinap borom oto bi ci la ko rombee foofu daal ne ko nekkul ne yaa ma doon réparer oto bi mu ne ko waaw man la waa ji ne ko sama portefeuille moo ma réer moom laay wër nii mécanicien bi ne ko ban portefeuille nu mu mel waa ji ne ko pochette bu noir la est-ce que nekkul ne ci garage ba laa ko fàtte mécanicien bi ne ko non non man bu ma fay jógee gisuma fa benn pochette mécanicien bi ne ko xanaa dafa am lu ci nekkoon waa ji ne ko xaalis moo ci nekkoon moo waroon cee fayal sama doom pour ma def opération maa jaay sama matériel yu bëri pour mën a dajale xaalis bi mécanicien bi ci la dem ba koy jox pochette bi copine bi mu doon xaar daal di ñëw copine bi dafa ñëw rek daal di téye ci loxo bi daal ne ko sa costume bi rafet na trop copine bi ne ko nañ dem toog ci biir restaurant bi mën a waxtaan foofu yéen ñu ma doon laaj partie 2 bi moo nekk nii bu fekkee seetaani ko partie 1 bi demal nga seetaani ko copine bi ne ko bu fekkee da ngaa bëgg waxtaan ak sa xarit bi mën nañ dem ci biir restaurant bi ñu toog ñun 3 mécanicien bi ne ko non non garaawul mën nañ dem waa ji nag mécanicien bi dafa sàcc xaalisam te xaalis boobu lañ war a opérer doomam mécanicien bi nag dem na ba koy jox xaalis bi wante copine bi moo ñëw yóbbu ko instant bi nag ñi ngi toog ci restaurant bi wante mécanicien bi ba tey loolu dafa nekk ci xel mi copine bi ne ko lan moo la dal lan moo tax nangu woo wax ak man mécanicien bi ne ko non non du dara liggéey bi rek moo ma jàpp mécanicien bi ne ko est-ce que mën nga maa nettali benn histoire bu neex femme bi ne ko waaw xaaral ma expliquer la benn histoire ba daloon sama benn xarit mu ne ko benn jour sama xarit boobu dafa demoon marché ci noonu ci lañ ko agressé ci yoon bi boobu nag yoroon na xaalis bu bëri xaalis boobu ci la waroon a jëndal yaayam ay ordonnance parce que yaayam dafa feebaroon bañ sàccee xaalis bi amul lu mu jëndee ordonnance yaayam dafa mujjee faatu mécanicien bi nag bopp bi ci la commencé di tourner mu xam ne xaalis bi il faut mu delloo ko ci la waxee femme bi il faut ma dem instant bi nag mënatumaa toog moom nag pare na pour delloo pochette bi xaalis bi nag ci kii la ko sàccee woon waa ji nag pare na pour jaay otoom bi mi ngi nekk di wut client bu mu koy jaay parce que doomam dafa feebar te il faut ñu opérer ko mécanicien bi nag ci la ñëw daal di koy jox pochette bi daal ni ko xaalis bi maa ko sàccoon waa ji nag ba mu tijjee ba gis xaalis bi gëmeewu ko sax parce que moom doomam dañ ko waroon a opérer te xaalis bi la ko yaakaaree woon waa ji nag ba mu jëlee xaalis bi waxu ko dara dana ko il faut ma dem parce que joxoon nañ ma rendez-vous ci suba ba mu yéegee ci oto bi waaj a départ nag mécanicien bi ci la ñëwaat daal ni ko $200 yi nga ma joxoon mi ngi nii daal di ne ko oto bi ba nga indi ca garage ba dara nekk ci woon loolu lépp maa ko créé waa ji nag donte mer na mais mënu ko wax dara parce que dafa yàkkamti bu fekkee semagoo vidéo bi semal nga commentaire ci noonu nag copine bi ci la ñëw daal ne ko li nga doon wax lépp maa ngi koy dégg kon xaalis bi da nga koo sàcc waa ji ne ko xaaral ma wax la dëgg gi man yoruma dara simple employé la femme bi ne ko xanaa waxoo woon yaa moom garage bi ngay liggéeyee mécanicien bi ne ko dëgg gi mooy place boobu moom ma ko dañu faa jël ma fay liggéeyee femme bi ne ko kon yow da nga ma doon fen daal di ne ko ak li mënti xew bëgg naa la ba pare loolu intéressé wu ma waa ji nag dafa jàpp ne woon bu yorul xaalis rek copinam bi dootu ko bëgg alors que demeewul noonu moom nag am na xel mu rafet ba mu nangoo delloo xaalis bi parce que xaalis bi urgent la jëmoon vidéo bi nag fii lay yem bu fekkee abonné goo maa lay wax nga abonné ci compte bi da nga sem da nga commentaire nga partage vidéo bi